waa Amérique tamit. waaw ñoom it ñu ngi may yóbbante. ndax waa jafe ne waxoon naa la mooy dernier Trump. waaw moom dañuy bañ mu trompé leen. daal na nga ñaan gaañ nañ ko trompé waaye moom bu mu leen trompé dañ leen Trump. waaw xool moo leen trompé sax. mooy nax rek. war waa ñoom ñoom kenn mu leen ndax ki nekkal moo bind nax moo bind ndam. ki xajul moo bind ndam ak nax moo tax kenn mu ko naxoon. yow nga xëy du nax mu ñii mu yi ku leen ma nax. beneen nangam bay jeexee itam waxaatal. dañ leen trompe. dégg nga loolu yàlla bu mu leen dal moog tëdd na. amiin barke ñaan gu ko ba noppi la amiin barke mu ñaan ku nekk mu di ku ne. te bëgg leen final. na seen xel daal man ñoom mu di lu wax doo suñu tubaab mu def ko de. ndax kii am lu wax yàlla mu def ko. xam nga daa dugg daa taabale suñu borom. di jaar fi man ñu waaw. muy daa du génn fa suñu borom nag di jaar fi man. fi ma dem. kon lépp ci loxo suñu tubaab kon lu mu di wax suñu tubaab rek su génnee ci ñoom loolu dana am. nu ko ñaan dara suñu tubaab si la. xool kii wàcc kon addiya ji ma mbokk taalibe yi joxoon. waaw tey daal moom laa doon indi tey jii. waaw nu mu toll tey di àllarba. ñu ngi toll ci 1 million 332 200. 1 million 332 200. moom la ma def waaw. li nga bëgg yàlla na ko am. amiin waaw. waaye ñu joxe addiya ji. yàlla nu yàgg joxe addiya xam nga foofu la ak ñaan yem. ndax gën lu féete ko addiya. waaw maa ngi nii nag ci kër maam Cheikh Fall gi doon indi addiya ji nga xamante ni mbokk taalibe yi jox nañ ma ko tey di mercredi le 18 mars 2026 waaye ma toog ak Serigne Cheikh Touba Soul mu Serigne Assane Fall Naaru Kawsara direct CM di xarit borom Dóor Béere addiya ji nga xamante mbokk taalibe yi jox nañ ma ko ci ñaar fukki dërëm yi ma Serigne bi doon laaj loo tey jox nañ ma 1 million 332 200 moom lan ma jox ma war koo indi Serigne bi kon ñaanal leen mbokk taalibe yi kattan ak wërsëgu sax dàkk rek ñeent fukki millions yi daal ñaari millions moo ko manqué te ci doole Cheikh Fall fii ak suba dana mbar ñaari millions incha allah ñaanal la mbokk talibé yi ndax ginnaaw sama moo nekkoon ñeent fukki lu njëbal naa yóbbu ñeent fukki millions rek carte ko ba saa jërëjëf Fall yaram waaw tubaarkalla ci wàllu ñeent fukk yooyu nga wax xam naa dinaa ci ñëw waaye bala ma ciy ñëw nañ ko daan defee rek di ko ñaanale suñu sang bi suñu yaakaari tey ak ëllëg suñu am di mu yaay Xadi Fall ndeysaan mboolem ku may seetaan rek nañu ko ñaanalal bu baax a baax nga liggéeyu maamam bii nga xam ne dane ku yokkul yaa wàññi te ñëpp xam ne yokk na ko suñu borom fanam wi yàlla na doon kéemtaan yàlla na doon aw doj di ko ñaanalal sangam bu tedd ci kanamam muy Serigne Mountakha ñu itam ñuy sàkku di yelwaan rek ñëpp ñaanal ñu leen suñu borom yàggal leen seen liggéeyu maam bi di leen sant bu baax a baax rek di gërëm mboolem koo xamante ni yaa ngi jël saw ñàq di ko tàbbal ci liggéey bi waaye nag di ñëw itam ci ñeent fukk yi nga wax ndax dafa tombé jëmmu doomu aadama ndax mel na ni daaw ci ñaar fukki at la tolloon jëmm nag bu tollee ci ñaar fukki at dañ koy manal ay waajuram manal ko su demee ba dugg ci ñeent fukki at ci lay tàmbalee manal boppam di manal ay waajuram su weesoo ñeent fukki at yooyu jëm ci juróom-benn fukk nag dafay mel ni boo ko rombee ci waaru sax da nga ko tey nga bàyyee gone yi kon daaw dafa mel ni ci ñaar fukki at ngeen toll ci ñaar fukki at lañ jël ci jëmm ji nga xam ne daaw da doon raam kon ren bi mu tollee ci ñeent fukki at yi jëmm la na joo xam ne moo yor boppam waaye yor ay waajuram kon nag di ñaan yàlla diwén ñu dugg ca mu dugg ci juróom-benn fukki at yi di toll ci ak mag kon ñu ngi ñaan baax ci barke maam Cheikh Ibra képp koo xam ne yaa ngi jël sa ñaq daal di ko tàbbal ci liggéey bii bu sam xel dal na nga rafet njort te xam ne teg nga ko ci gaal goo xam ne dana àgg te bu àggee dina àggaale sa biyóbbante ñeent fukki yi nag moom na daal di mat rek na daal di mat fi ne moom Baye Fall bi fanweer la waxoon suñu borom dogal fanweer a tegal mu bëgg ñeent fukk moom na njàmbaas ñeent fukki yi rek ñeent fukki sax bu mu ci yem na am tuuti lu ca tegu rek jërëjëf jërëjëf dama bëgg gaañ xam ni ndogu yii Cheikh Fall nee na ku ci def ab dërëm amel na la weeru koor gu nu nangu te ëllëg yow ma xam dina la jël tàbbal àjjana xanaa yow mii di ma seetaan soo ci mënta defal sa bopp am nga waajur wu nelaw wala xarit wala soppe wala ndi jaay nga yëkkati ñaar fukki dërëm yi ni maa ko fasal njëggalu sama borom ak yërmandeem waaw ndax rasulullah yi daa wax ni jël benn tibum ñam jox ko nit ku xiif moo gën tabax junni jumaa loolu nag lii njabootu Cheikh Fall gi di jël muy addi ji ngeen may jox ci ndogu yee leen koy toggee yóbbu kër Serigne Touba ñu jox ko gaañi wooroon dama bëgg gaañi xam ni ndogu yi moom ku ci teg sa loxo dana dem ku ci tegul sa loxo dana dem teg ci sa loxo te ànd ak sag bi fii may wax ak yow nag yóbboogun na 38 millions kër Cheikh Fall 38 millions yóbboogun naa kër Cheikh Fall ci weeru koor gi nu nekk waaw ñaar fukki dërëm yi ma sëriñ bi laaj loo tey jii la 16 millions
16 millions yóbbu naa ko ñaar fukki dërëm yi tey jii may wax ak yow le mercredi le 18 mars 2026 maa ngi nii di dem addi jaa ngi ni ma yóbbu waaw boo ci bëggee barkeelu nag numéro bii ngay def 76 404 04 48 wala 76 640 32 13 76 640 32 13 li leen yàlla jox leen. tey jënd jëwriñ ju nekk bitim réew. moo ma ko jox. fukki junni la. waaw dañu may ay kayit. mu bëgg nga ñaanal ko ci doole Cheikh Rafa seen borom jàppandal ay kayitam moom it. ndax addiya rek lay dabu ji. amuloo léegi daa am loo jox ma ko doon moom nag tur da ne ma moom nee ko dama ñaanal rek. c'est bon ci mi ñaan lu ko xam ci mi jox ko xam foofu. oh ka moo la gàncax gi mu xool gi ne koo xam na ko de. kon ba mii. mu gën a xam jaam yi seen bopp. yàlla na am la mu bëgg dara seen wax seen wàll mi liggéey te bu ko dara dogalee ci liggéeyam nag lam ci bëgg ak na ko bëgg ak ko bëggee yàlla na lépp xam ci saa ji kii liggéey waaw maa ngi nii nag ci kër maam Serap Fall gi doon indi addiya ji nga xamante ni mbokk talibé yi jox nañ ma ko mooy ñaar fukki yi ma sëriñ bi doon laaj loo tey jii di mercredi le 18 mars 2026 addiya ji mi ngi toll ci 1 million 332 mille 300 moom lan moo jox ma war ko indi ci ndogu Serap Fall yi mboolem koo xam ne ba ngaa barkale ci ndogu yii numéro bi ngay def 76 404 04 48 76 404 04 48 li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Serap Fall mu jox ko sëñ Mbacké bi koor gi tàmbalee ba léegi jox ngeen ma 38 millions yoo xam ne indi naa ko ci biir kër Serap Fall wasalaam. lii mooy addiya yi nga xamante ni mbokk taalibe bi jox na ma ko ci ndogu Cheikh Rafa Fall yi muy ñaar fukki dërëm yi nga xamante ni sëriñ bi damaa waxoon ni ma mboolem ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall na la ko jox ndax Cheikh Rafa Fall daa wax ni ndogu yii ku ci def ab dërëm muy ab tànk amel na la weeru koor gu nangu te ëllëg yowmal xiyaam boo faatoo ñu yóbbu la àjjana waaw loolu la Cheikh Rafa Fall wax dafa am loo xamante ne saa borom mi aji bind ji moo koy maye te may na ko Cheikh Rafa Fall muy ab cër waaw kon ndogu yii lii fa la jëm damaa bëgg yow mii di ma seetaan bu dee da ngaa bëgg a barkeel ci ñaar fukki dërëm yii numéro bi ngay def 76 404 04 48 wala 76 640 32 13 kon li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Rafa mu jox ko sëñ Bamba addi yi jaa ngi nii war a dem ma ko yóbbu mu toll ci 1 million 332 mille 200 1 million 332 mille 200 moom laa yóbbu nii ci ndogu Cheikh Rafa yi wasalaam. lii mooy addi yi nga xamante ni mbokk taalibe bi jox na ma ko ci ndogu Cheikh Rafa yi muy ñaar fukki dërëm yi nga xamante ni sëriñ bi damaa waxoon ni ma mboolem ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall na la ko jox ndax Cheikh Rafa Fall daa wax ni ndogu yii ku ci def ab dërëm muy ab tànk amel na la weeru koor gu nangu te ëllëg yowmal xiyaam boo faatoo ñu yóbbu la àjjana waaw loolu la Cheikh Rafa Fall wax dafa am loo xamante ne saa borom mi aji bind ji moo koy maye te may na ko Cheikh Rafa Fall muy ab cër waaw kon ndogu yii lii fa la jëm damaa bëgg yow mii di ma seetaan bu dee da ngaa bëgg a barkeel ci ñaar fukki dërëm yii numéro bi ngay def 76 404 04 48 wala 76 640 32 13 kon li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Rafa mu jox ko sëñ Bamba addi yi jaa ngi nii war a dem ma ko yóbbu mu toll ci 1 million 332 mille 200 1 million 332 mille 200 moom laa yóbbu nii ci ndogu Cheikh Rafa yi wasalaam. lii mooy addi yi ñaar fukki yi nga xamante ni mbokk taalibe bi jox nañ ma ko tey di mercredi le 18 mars 2026 addi yi mi ngi toll ci 1 million 332 mille 200 1 million 332 mille 200 moom la ma jox wëccër waa ngi nii muy ñaar fukki dërëm yi ma sëriñ bi doon laaj loo kon mboolem mu ngi nii kon mboolem koo xamante ni bëgg ngaa barkeel ci ñaar fukki dërëm yi numéro bi ngay def 76 404 04 48 wala 70 wala 76 640 32 13 wala 76 640 32 13 li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Rafa Fall mu jox ko sëñ Bamba addi yi ñaar fukki ji nag waaye ñoo ngi nii nag ci kër maam Cheikh Rafa Fall gi taxaw ak sëñ maam Cheikh Touré moom Serigne Saliou Touré góor yàlla ma nekkoon ci Thiès waaye magam ji nga xamante ni moo toog toogaayu Serigne Saliou Touré moo yëkkati aw ñaqam jox ko mu Cheikh Ahmadou Bamba Touré mu toll ci nag woo xamante noppi naa mag waaye da ko yëkkati jox ko ni ko yóbbu na ma ko Cheikh Rafa Fall ndax ndogi Cheikh Rafa Fall yëkkat sama waajur wa Serigne Saliou Touré nekkoon nag Serigne Saliou te waxtu bu ci nekk daana dégg Serigne Saliou di wax naa sama baay Cheikh Rafa Fall kon xam na ni ku jëfal Cheikh Rafa Fall la nga ko jox raw na ndax Cheikh Rafa Fall loo ko jox dana ko xool jox ko Serigne Touba jox Rasulullah jox sama borom kon ñu ngi ñaan Fall ñu ngi ñaan Touré yaram sama borom kattanal la sàmm la te aar la ndax sa jëf ji nga indi ci kër Cheikh Rafa Fall
bi nga ñëwee ci loxo yi nga ko teg mooy doomi Cheikh Modou Aminta Fall yi nga xam ne adduna bépp ko doyloo mu Cheikh Moussa Mbar amul lu muy bëgg amul lu muy bañ lu jëmi maamam ji Cheikh Ibrahima Fall loo ko jox fii la jëm si ci magam ji mu Cheikh Mamadou Fadilou Fall moom Cheikh Modou Aminta moom Cheikh Modou Moussa Fall moom Mame Serap Fall kon dañuy bàyyi sama baay mu sànni ci ay kaddu ndax li muy wax kat mooy gën a dugg li may wax ndax moom xam na bisimilah sama baay salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam. jëm ji ma taxaw di Serigne Mame Cheikh Ibra Touré. di leeru Serigne Saliou Touré. ak si fii tey Touba ci Paaleen gi. ci ànd ko ndigal magam Serigne Cheikh Ahmad Bamba Touré. waaye jëm ji moom la Serigne Saliou Touré séddi Mame Cheikh Ibra Fall. ci séddinu baatin Mame Cheikh Ibra Fall moo ko feeñee ne ko. sa gan gi di ñëwaat na ma ko duppe. dafa fekk na ñaari soxna ci kër gi. toll ci war a am gan. xam gumu ci. waaye Mame Cheikh leeru gumu ci dane daal gan gii di duppeat di ñëwaat nag ma ko duppe man Cheikh la daal dina mes demee yoonam Serigne Saliou Mbacke jox ko ab liggéey na ko liggéey xam ko na ak Baye Fall yëpp Serigne Saliou ne maa ngi listixaar ëtt bu ma ci dem maa ko ma ci dem fekki soo ma joxam xar dinaa xam ne gan gii mooy ki ma séddee Mame Cheikh bu waa kër Mame Cheikh Fall joxee xar mi dina xam kon gan gii di ñëw gi fi nekk nii te sa feeñ mooy borom cër bi suñu ma joxul benn xar rek ma xam ne kon gan gën topp ci moom la mais mu jaar kër Baye Fall yëpp ku ne mu àggali liggéey bi nga tontu ko sant ci waaye tuddoo xeexat mu mujjee Serigne Amdi Khady àggal ko liggéey bi saafante Serigne Amdi seerante ak moom bëgg na moom Serigne Amdi ñaanal ko Serigne Saliou Touré génn ci kër Serigne Amdi dugg ci oto bi daw 2 mètres mu ni si oto bi dafa xaw diis lii kërën maa jàmmal lu si nekk balaa def dara moo ko déedéet Serigne Amdi moo yeb ne nañ ci dugg am xar Serigne Saliou Touré nan dëppaat fekkat Serigne am fa mu toog na ko damaa li si xaaroon da fekkee ñu naa ci jabatu Mame Cheikh Ibra Fall gi ku ma ci joxum xar dinaa xam ne yaay Cheikh Ibra Fall dinaa xam ne gan gii ma bàyyi kër gi mooy cër Mame Cheikh Ibra Fall dëgg la de ci wér loolu mooy mu ni ko sikkawut mu ngoog agsi na xar maa ngoog ñu dem Serigne Saliou Touré wala Serigne Moustapha Diaw ca kër Ablaye Diaw ne ko dama laa soxla na nga ma fekk Thiès mu France ma néeg bii waaye wax ko dara ba set Serigne Saliou Touré woolu gañ ñëpp ñu toog mu ne Moustapha génn Serigne Moustapha génn mu ne ko jëlal tout tànk tuddal ma ko wax ko dara fa la yem donc tuddal ma ko rek Serigne Moustapha toog téen sëggaat tuuf ne Mame Cheikh Ibra Fall ñu yëkkati gan gi fat ci biir Serigne Saliou Touré kaay ku lox tur yi mu ne ko damaa gis ñëpp teew xam ne Cheikh Ibra Fall teew na te fi Cheikh Ibra Fall teew mi ngi may wan cëram ne moo ko moom ma bokkoo ko cëram dafa ko dara loolu nag loolu jëmm ji màgg keroog bi mu njëkkee siyaar Serigne Amdi da ko teg ci wetam ne ko borom listixaar ga waay borom listixaar ga keroog lu ñu ko siyaaree ci moom la ko teg jox da ko borom listixaar ga moom it loolu ñu ko lool li muy doon ndaw mu tàggu magam Cheikh Ahmad Bamba Touré parce que damaa bëgg feddali gi liggéey ba feddali gi xarma feddali liggéey ba ma xam ne man ma battale may ab cëram ko damaa bëgg yut loo xam ni dina xam ne dëppoo naa ko ku cëram accès ba mu koy fàggu dana borom jox ma lu dëpp ak bëggu Serigne Amdi néew ko nii la mel néew ko ne jox ma lu dëpp ak bëggu Serigne Amdi mu ne ko bee tax est-ce que du kawe gi du la sal ma ko man liggéey ma kawe gi na dëpp ak bëggam ba mu àggee mu dëpp ak nu mu ko bëggee mu fàggoo ko noonu mu woo ma kër gi ñu tax ko ci digg jàkkee ja fat ko ci digg jàkkee wari fu seen cataal Saliou Touré daan toog di jàng fulku bi fa la gaare position bar bi Serigne Cheikh Ahmad Bamba Touré ne ko na nga xam ne xol bu Serigne Saliou Touré set na dem leen na nga xam ne xol bu Serigne Saliou Touré set na setu xolu googu moo na tegtee ci njabootu Mame Cheikh Ibra Fall gi sëñ bi wax leer na ne buntu baa ngi ni kii ab élève la dama ko fekk ci école bii ñaar fukki yii mu war a passé la yëkkati jox ma ko ni ma dugalal ma ko ci biir liggéey bi Cheikh Ibra Fall bii may xamal gaa ñi ne leen liggéey bi ku ci teg sa loxo dana dem ku ci tegul sa loxo dana dem teg sa loxo tànn sac bi ndax fii may wax ak yow addi yi Cheikh Ibra Fall ji laa jëli joon nii gisoo ko nii mu toll ci million bu teg juróom-benn fukki junni ak juróom-ñaari junni moo nekk nii élève baa ngi nii nanu xam daal moom raw na fii may wax ak yow koor gi 4 jours moo ci des asafra 2 jours 2 jours yooyu su ma ko matalee yóbbu 40 millions kër Cheikh Ibra Fall ah waaye ñoo ngi nii nag ci géttu Cheikh Ibrahima Fall waaye nag wi ngeen gis nag Serigne Adama Fall moom Serigne Bassirou Fall moom Serigne Assane Fall naanu Kawsara mii waajur Serigne Amdi Khady borom Daaru Beere moo ko fi indi kon Serigne Adama ak njabootu Serigne Bassirou gépp nañu xam ne ñàkk wi ñu joxul Serigne bi indi na ko ndax waxtu bi koor gi tàmbali ba léegi lépp lu mu yor rek jox na ko xalifam Cheikh Ibra Fall waaye xalifam Cheikh Ibra Fall lépp lu ñu ko jox na ko xalifam Serigne Touba xalifam Serigne Touba lépp lu ñu ko jox na ko Serigne Touba waaye nag ku Cheikh Mamadou Bassirou borom beeg may taar bi doomi soxna Madou Maam Balla Fa Xuja matan nube pour ko tuddee da nga am jom am fit am ngor ju toll ni lépp loo yor da nga ko jox Cheikh Ibra Fall mu jox Serigne Touba xam nga ni lii dama ne tànneef la parce que Serigne Touba demul ci gétt ga fekk na wu lapp woo
wu yooy wa wu sibru wa wu soj wa mu indi ko Seera Fall nag wii di ñame-ñame xam ne nag bu baax la wasalaam nga xam jëm bi kanam la jëm kon sëñ Ibrahima Mbaye ñu ngi lay seereel ni ballaahi ci bëccëgu koor laa nekk te gataay bi ta tas ma des ak sama borom sama kàddu yi murid yëpp la amal njukkal jël naa murid l'islam la amal njukkal jël naa l'islam ku yàlla bind nga bëgg lu baax amal na la njukkal maa ngi ñaan yow bu murid bépp jëloon kenn ko ñetti minute képp dolli ko si at sa junni dina romb ngir xam limam ñu la bëgg na toll yàlla na yàlla gën a sakkanal sa at yi yàlla na yàlla gën a wéral sa njub gi barke suñu sa jërëjëf incha allah ñu def ñaan Lamine Gueye rafetal njort te xam nga ni fii nga ñëw mu njaboot Seera Fall gii rawatina jàmbar ji di Cheikh Moustapha Fall Falilou xeli ak xol yëpp dañoo daje ci moom ndax jamono ji ci nekk am na borom waaye jamono ji nu nekk sama borom yi aji bi ji nungul na ko ba lépp lu mu ñaan sama borom def ko daaw bi may ñëwee 13 millions 800 laa indi joxe soo ma ak moom jaaruma ci moom waaye ren fi may wax yow maa ngi 35 millions bi koor gi tàmbalee ba léegi tey la 25 jours joxe soo gi may joxe soo moom moo waral nit ñi wóolu ma di ma ko jox dama ni la jamono ji nu nekk Cheikh Moustapha Falilou ak magam jéeri Sëñ Fallu Fallum Sëñ Modou Binta ñooy borom jamono ji ñu nekk lii nuñu la ñaanal bal ba déwén ba xam doo ko am barke Cheikh Ibrahima Fall da nga ko am de waxuma la sax waaye xanaa soxna Adama Fall mii rek moom Cheikh Modou Binta bu la ñaanalee sama borom def li mu bëgg sëñ Moussa damaa wax ni ma jigéen bu ñaanee boromam du ko gàntu ndax suñu borom li mu gën a bëgg